fal ena mu naale na bu no def xol na bu xol bu raqari rek am lu ma metti torop xawma fu ma kay waxe na bu gisoo ma ni ma sedde na bu billahi ya ngi fatelo ki ma la doon wax moma doon ngoro wa sa way de fan yeb mu ma fatte ne ma da fay yonne dimb nak mu ñew fi ñuy waxtaan maniko way yow lan motax nga yakamti mu no def ndank muni man non man sama awo bi xam nga rek handicapé la hein man amna yu bari yo xamanteni dama koy bëgg def munu mako def waw té mom sax sama yaayama ci pouss dama ko yéram motax ma takko nabu rek sama xol bi saxa nabu lan motax goor munu sutural jigen hein ana sey ak pitié ana sey ak pitié lan moy dama ko yéram liko duggal ci jigen bi bamou tak ko moko xam bëgg keneen rek tax nga fatte demb ana bu bëgguma ko fatte demb nabu non bëgguma gor gogo ki xolal ak fi mako teggon wërna yalla xolal lepp la wacc ci suuf bëgguma lolo nabu ki bëss bu ma takk yaqat sama der ni mu def awo bi non lamay def ah non man dama bëgg ku sutural jigen dama bëgg ku yërem jigen man yërem xolal man nga mel nu la neex waye sa jabar ya ko wara sutural ni jëk jabar di suturalé jëkëram non la jëkër wara suturalé jabaram waye lan moy dem ci benen jigen nan ko sama jabar handicapé la yima bëgg def munu mako def waye ana ngor ana jantal goor et goor day élégant goor day jantal xolal bu fi amon fukki jabar ak juroom bo demé séti kenen sax wara olmar say jabar non na bu man bëgguma yi goor ñi dal xolal non man yi mom doyuma ci ñom goor day élégant waaw goor day sutural jabaram ak nu mënti mel nak goor day sutural jabaram na bu xol sama xol neexul tay na la wo ci kanam.